maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne lii mooy leçon numéro 4 bi pour Microsoft Excel en wolof tey nag moom li ñuy étudier mooy lignes yi ak colonne yooyu tamit dafa nekk ay aspects yu am importance ci tableau Excel pour ngeen comprendre nan ngeen defee manipulation ci lignes yi ak colonnes yi léegi dañuy dem ci page suivante bu présentation bi comme ni ma ko bindee fii rek ma ne par défaut ligne yi ñoo yam même dimension loolu laa ci jublu quoi de même que colonne yi ligne yi ak colonne yi ñoo yam même dimension. léegi pour firndeel leen loolu nan leen dem ci application Excel bi ubbi naa ko pare voilà application Excel bi mi ngi comme yéen gisee bu ngeen xoolee ligne yi ak colonne yi lignes yi ñoo yem même dimension colonnes yi ñoo yem même dimension loolu li muy signifié mooy kon donc cellules yi ñoo yem même dimension parce que cellules yi ñoom ñoo représenté en quelque sorte tableau Excel parce que ñoom ñooy intersection entre lignes yi ak colonnes yi loolu je pense que comprendre ngeen léegi nag dana am ay jamono yoo xam ne day soxla nga bëgg a changer par exemple dimension colonne bi wala dimension ligne bi. léegi nañ dellu ci présentation yi comme ça ñu dem ci page bi na leen dellu ci application bi du moins comme ça ni ñu wan leen tuuti ni ngeen di mën a par exemple changer yenn dimension ligne bi ak dimension par exemple dimension colonne bi. léegi par exemple nañ bind fi benn texte par exemple mu bindoon fi benn texte par exemple ma def la ligne ou bien voilà la ligne est petite loolu exemple la rek pour wan leen gis ngeen ni exactement lii wanoon naa leen ci vidéo bële passé mais dama ci bëgg a insister pour ngeen ko gën ko comprendre. léegi gis ngeen ne cellule bi mënut a contenir en quelque sorte ligne kii bi liñ bind fii parce que cellule dafa ndaw quoi léegi nag loolu pour nga par exemple def de telle sorte que cellule bi dana mën a contenir affaire bi li nga xam ne bind fii muy la ligne est petite da ngay di ñëw fii ci colonne bi ngeen choisir ko après ngeen teg souris bi gis nga boo ko tegee nii da ngay gis benn genre lu mel ne plus mën naa ko woowee benn flèche boo xam ne dafa mel ne plus voilà léegi ci bu flèche kii boobu apparaître plus bi bu apparaître rek léegi ne xëcc ba fi ngeen bëgg affaire bi am par exemple léegi nga xam ne su demee fii texte bi dana am cellule dana la continuer texte bi gis nga nii noonu ngeen ko yokkee par exemple bu dee ligne bi tamit même chose par exemple ligne bi da ngay ñëw fi ngeen tegee souris bi gis ngeen nii da ngeen am fii benn plus su ngeen xëccee nii ci suuf rek mën ngeen ko yokk dimension bi loolu mooy li nga xam ne nii noonu ngeen mën a defee par exemple modification pour dimension ligne bi wala dimension colonne bi de façon manuelle daal voilà léegi loolu am importance léegi mbind mi tamit gis ngeen ne dafa nekk ci suuf am na benn genre option bu nekk fii nii par exemple option aligné en bas aligné en haut aligné au centre aligné en haut fii actuellement mu ngi nekk option aligné en bas loolu moo waral mbind mi nekk suuf su ngeen nekkee ne bëgg leen nekk suuf da ngeen di cliquer ci aligné au centre su nekkee bëgg leen nekk centre ci kaw ngeen bëgg mu nekk ngeen def aligné en haut voilà ñetti option yooyu ngeen am pour kii bi pour mbind mi ngeen soit ngeen yéer ko wala ngeen def ko ci digg wala ngeen wàccee ko ci suuf a suuf loolu je pense comprendre ngeen ko voilà léegi dañu ñëw ci application bi par exemple dama bind fii ni def ba automatiquement texte bi yam ci colonne bi voilà loolu dama ko bind fii loolu tamit lu am importance par exemple nañ dellu ci Excel bi xaaral ma kii affaire bi pour ngeen xool léegi par exemple bind naa la ligne est petite léegi xëyul ci affaire bi xëyul ci cellule bi quoi léegi colonne bi laa bëgg modifier au lieu que mooy xëcc nii boo tegee plus bi nii soo defee double clic rek
moom automatiquement dafay ajuster cellule ba nga xam ne day yem ci mbind mi. par exemple gis nga ni fii boo defee double clic rek automatiquement da koy yemale fi nga xam ne nii fi la mbind mi yem. par exemple su ma ci yokkoon benn affaire su ma yokkoon fii ci cellule benn affaire la ligne est petite daal di def petite quoi def na naan ni par exemple léegi xëyu fi léegi soo teyaatee kii bi soo defee double clic rek gis nga ni automatiquement da lay ajuster affaire bi. loolu tamit benn astuce la boo xam ne dama bëgg ngeen comprendre ko am solo la loolu moo leen di permettre ngeen mën a tamit gaaw ci seen traitement de texte parce que loolu rapidité boobu vraiment c'est extraordinaire. léegi suñu jógee ci loolu ñu ñëw ci modifier comme ni ma ko bindee fii modifier dimension lignes yi ak colonnes yi d'un seul coup. loolu tamit dafa nekk loo xam ne ñu bari xanaa xamuñu ko mais par exemple lignes yi ak colonnes yi mën leen modifier ba nga xam ne ñoom ñëpp ñooy tolloo mais loolu pour nga am ko dafa am loo xam ne nan ngay sélectionner cellules yi nga xam ne ñoo nekk ci wala mën naa wax ne colonnes yi ak lignes yi nekk ci tableau Excel bi. loolu nag pour nga sélectionner gis nga am na benn genre lu mel ne genre triangle bu nekk fii nii foofu ngay cliquer gis nga boo fi cliquer rek automatiquement application bi day sélectionner lignes yi ak colonnes yi nga xam ne ñoo nekk ci tableau Excel wala cellules yi nga xam ne ñoo nekk ci tableau Excel noonu laa mën a wooyee parce que cellule ak ligne ak colonne man pour man daanaka mën nañ wooyee lépp benn la rek parce que mënoo am cellule sans nga am colonne wala ligne loolu tamit il faut ngeen comprendre ko. léegi une fois nga def lii léegi soo ñëwee fii soo changé benn colonne imaginons par exemple dañuy changé fii benn colonne yëpp a tolloo voilà mais ñu ko changé nii mu ak lañ fii gis nga ni léegi colonne yëpp a tolloo gis nga seen dimension moo tolloo. bu dee ci ligne bi tamit même chose su ñëwoon fii changé ligne bi nii changé ligne bi par exemple li première ligne bi gis nga ni yeneen ligne yëpp ñoo tolloo loolu benn astuce la boo xam ne tamit dafa am importance pour ngeen xam ko daal je pense que loolu comprendre nañu ko. léegi bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw ci beneen astuce boo xam ne tamit da ngeen ko soxla mooy par exemple insérer supprimer ak masquer ligne wala colonne yi par exemple colonne yi fii. mën ngeen ko par exemple mën ngeen ko masquer mën ngeen ko supprimer mën ngeen ko insérer par exemple fii maa ngi ci ligne 1 su ma bëggoon insérer benn ligne damay choisir ligne ba pare li ngay def da ngay cliquer ba ligne bi yëpp choisir nga gis ko ni boo cliquer fii rek nga xam ne ligne bépp da koy choisir bu bëggee bu choisir benn ligne colonne bi ci soo bëggee choisir même chose da ngay teg ni boo gisee flèche bi nii boo bësee colonne bi yëpp dafay choisir. voilà boo ñëwee fii ci ligne bi léegi après nga def clic droit léegi soo defee clic droit da ngay am option yi bari am na couper comme seen lewon biir mën nga ko couper mën nga copier mën nga ko coller loolu moom je pense que soxla explication comprendre bi war ngeen ko comprendre mais insertion bi moom lu ma amal solo la par exemple boo defee insertion dafay insérer benn ligne ci kawam gis nga ni léegi ligne 1 xam nga li ligne 1 la nekkoon mooy la ligne est petite quoi léegi mu ngi nekk ci deuxième ligne parce que dañuy insérer beneen ligne comprendre suñu defaatoon insérer encore day ñëw nekk ci troisième ligne ainsi de suite léegi soo bëggee supprimer ligne bi par exemple ligne 2 bi dama ko bëgg supprimer da nga dem fii rek nga defar clic droit nga sélectionné ko def clic droit def supprimer léegi ligne 1 par exemple dañ ko bëgg a supprimer moom nga def supprimer voilà léegi ligne bi day ñëwaat nekk ligne 1 léegi donc supprimer masquer tamit lu am solo la par exemple dañu bëgg a masquer ligne 2 wala voilà ligne 2 lañ bëgg a masquer léegi dañuy cliquer fii nga cliquer après mu defal la masquer bi option masquer bi ngi nii nga def masquer automatiquement da ngay gis ne ligne 2 disparaître na léegi nag problème mooy nan ngay def ba ligne 2 soo ko bëggee indiwaat nan ngay def boo da ngay ñëw nga sélectionné fii ligne bi nga xam ne ligne 2 bi nga xam ne mu ngi entre ligne 1 ak ligne 3 ñaari ligne yooyu ngay sélectionné voilà boo leen sélectionné après nga cliquer nga def clic droit def afficher voilà gis nga boo defee afficher ligne 2 bi day ñëwaat noonu koy kii sinon
loolu soo ko defee pour nga afficher ko problème la lay indil quoi ñu bari ñu xam naa astuce boobu duñ ko comprendre loolu daal je pense que laa ne woon ngeen xool ko pour comprendre exactement noonu la kii mais ni ma leen ko expliquer nii ci ligne bi nag c'est valable pour le colonne bi kon cela veut dire soxla wu ma leen defal démonstration ñu ne ni valable pour insertion bi ak supprimer bi ak masque bi noonu la valable pour colonne bi donc je pense que am na beneen astuce boo xamante ni bëggoon naa ko indi fàtte woon ko ma def ko bala ma jeexal vidéo bi par exemple nañ wàññiwaat kii bi cellule bi par exemple imagine ko cellule bi dafa ñëwaat fii gis nga léegi cellule bi mënut a contenir texte bi ma bind fii nii léegi su ma demee fii nii option bi nii option renvoyer à la ligne automatiquement loolu su ma ko defee da ngay di choisir cellule bi en premier lieu nag ma def option renvoyer à la ligne automatiquement gis nga nii automatiquement day fexe ba nga xam ne ni mbind mi dana mën a dugg ci biir cellule bi ñu def mooy day agrandir kii bi day agrandir cellule kii bi ligne bi nga xam ne ci la contenu bi nekk moom lay agrandir donc je pense que loolu comprendre ngeen ko loolu daal laa ne woon naa leen ko baaxee di leen jaajëfal yi ñëpp baax na